ma chérie boy uyul ki lay woo sa téléphone sonné na ma chérie uyul ki lay woo yaay woon naa la dem uyu woo ma chérie uyu ma sa téléphone sonné na ma chérie uyul ki lay woo yaay Aïssatou yow lay waxal mën ngay wax góor jigéen. lu ngay caga ma ko góor jigéen. Ah d'accord. caga nga de caga bu góor. yow Aïssatou est-ce que xam nga ni yow tu as intérêt à changer. Mënuma dimbali ak changer ah. Comment Aïssatou tu as intérêt à changer Aïssatou tu as intérêt damaa sonn ci changer bi. Aïssatou li ma la xamal bis bu ma la ko waxee nga dugg ci biir suuf si. xamaloo ma dara. waaw kay bàyyi ñoo ko bàyyi moomu di ñëw naan la mukkumba moo ma yónni Protect day doxaan Khadija moo ñëw ba ci man jox ma loo xamante ni information boo xamante ni bu ma la ko waxee léegi xar si dugg si. waaye ñoo ko bàyyi li mu wax day dëgg parce que dama la fekk nga wax Khadija. moom mooy ki lay lor. ñoo ko lor na la. ñoo ko bàyyi loolu ma ndax ñoo ko bàyyi li mu wax yëpp dëgg la dangay doxaan Khadija danga kaa yónni kàppoot lépp leer na fi sax ci téléphone bi. d'accord loolu lépp nangu naa ni maa ko def waaye li nga def dañ ko nëbb ni may feeñalee di la wax ci man est-ce que Chine nga jógee. et après. laa waaw kay bàyyi. waaw. Aïssatou li lan la li say dossier la ñoo ko bàyyi moo ma ko jox ni mu waxee ni Khadija maa koy doxaan maa koy yónni Protect noonu li leere nañ. bu ko ba foo jëlee lii. waaw kay yow ku soxor nga Chine nga dem am coronavirus ñëw bugg ko dugal Sénégal nga nekk benn sénégalaise bugg loolu 14 millions. xam nga yàqu naa ci. jël naa sama matukaay yëpp fépp foo jaaroon jaar naa fa désinfecté ko ne tekk di la xaar est-ce que xam nga laa war a isolé quarantaine Tambacounda. xaroo ma ko gën a xaroo ma ko gën a bokk ma. Macky Sall wax na dëgg bu fi kenn ñëw na leen bàyyi foofu ndax ñun 15 millions lañu xaw ma 14 millions. ngeen bëgg a ñëw Sénégal a def coronavirus waaw kay maa ngi defoon Khadija maa tey coronavirus yaa bon yaa bon. moom lu wax loolu. yaa bon cim. xam nga yàqu naa ci. corona. waaw tey Sarr. waaw daa am benn waa ji ñëw di waxtaan ak sa papa. waaw jaww ah dama lay maye de xam nga loolu. maye. waaw maye nga laaj ma sama abi ndax pour dinaa wala. bu ma laaj sa abi. gis nga yow a gis. borom xaalis la daa yor bii. te bii moom du ma romb. yow xaalis kon moo tax na may maye. waaw. kon sëy ma yaay. di nga sëy de. yow maay ki lay mun nga sëy. millions yi muy dégg. lay du ma romb. waaw de yëpp moo dem nga pare. te waajal nag te commencé yëngu nee naa ko moo eggee ba yóbbu seen bopp ñu ñëw. nee naa la boo ko tawee de
boo takkee xam naa ne ay nelaw moom doo ko doyal loolu dina la rey. waaye kii ma gis daal moom laa lay may te damaa war a laaj bu som de. après nga xool doon nañu sëy man de sëyuma man. ku lu sëy ku lu la. allo yow Khadija am nga jom ba di ma woo sam papa soo ko woowee jotoo ko loolu sama yoon nekku ci dégg ma nga dañ lay lan takk mais léegi man bu ñu lay may lan moo sama yoon waaw loolu man sama yoon nekk parce que li jëntiwuma ko dégg nga yow jaam nga traître nga bon moo tax ma romb la ci mbedd bi fàttali suñu biir kër ngay doxaan sam papa waa génnal ci man fa laayam ak yow te nga nekk si jaam. nit la koogal la. waa Khadija. lu wax. yan dañ koy maye. alhamdulilah rabbil alamin. moo sama yoon ndax nit ñi nekk si jàmm boobu ba tey kenn amul jàmm Khadija guddi Khadija bëccëg. alhamdulilah dañ koy takk. yàlla war jàmm yàlla sëy bi barkeel. maa ngi yegg si biir. waaw doo toog yow daa tax yéen a metti. moom nga sam papa de. yow da ngay laaj ñoom sa papa moo tax ma jur la di doom. waa jërëjëf. nga sa baay. sa baay kay ni ma ko nëbbee sa du laaj. waaye Khadija mii Khadija de góor gi day tax yéeram ñoom. kon moom boobu mel na ni doo daal. Khadija takk na ndax ñu nekk si jàmm. xale bi moom la jël. foog sama jëkkër ji la ñettal ma bu mu set. c'est tout. waaw nit ma. ça va lu bees. ça va. foo nekkoon. dama gënoon ni nga def ah. waaw gis nga kontaan nga. tuuti rek tuuti rek. tuuti rek. lu tax tuuti. man bëgguma ay kii quoi man moom nay dang rek. yàlla xam nga ne moom dangal moom maa ngi fi daak Sénégal mu ne ma sooy turee day fees del. waaw ma tey moom. maa moom ñu waxtaan. ginnaaw ay jaam. par rapport ak fan yi problème yi am yëpp. xam nga dama laa bëgg. te en plus dossier bi nga yor feebar bi ma la wax nekkul ci man dama amoon benn petit feebar rek bu ndaw mais du feebar bi may accusé d'ailleurs sax maa ngi doon def foofu maa ngi doon def traitement ak ay analyse mais du feebar bi may accusé waaw. ok donc xam nga Aïssatou man nii laa mën def li ñoo ko bàyyi moom ko jox mais def naa étude yi yóbbu naa ko xool ko ci médecin mais nee nekkul coronavirus danga defoon ay bilan ci dossier yi moo nekk nii yenn bulletins yi ak yenn affaire quoi mais du feebar boobu moom lii garaaw quoi mais Aïssatou vraiment man li ñu doon dund bëggatuñu dund ko quoi. man mii sax loolu laa bëgg instant damaa bëgg ñu gérer suñu ménage jàpp ko suñu fukki loxo ak juróom te sax Khadija woote ko fi nee na may nañ ko démb. Khadija. waaw Khadija. Khadija may nañ ko démb nga ni. ndeysaan law li nga toog ndeysaan fi nga toogoon nii nga def nee na may nañ ko démb. lan la. waaye yow lan moo nekk si Khadija loo xam ne nekkul ci man ah. Aïssatou arrête. ah man damaa xam ne mais Khadija Khadija dañ koy may te man du ma nekk au courant ni may nañ ko. loolu sa yoon Khadija xaritu ndeysaan la da ko andi woon ci kër gi rek fu mu nekk fi kenn ah. ok d'accord baax na léegi Aïssatou tu sais que man dama la bëgg. da ngeen naan dañoo bëggante. dañoo bëggante donc ok. maa ngi suñu diggante bugguma comme ni ma ko waxee sànq muy am benn problème man su ma soxla ci jàmm la ñu nekk. man mii sax ndax ñaar ñu mun tàggoo ñuy jàppante. mooy li gën sax ndax man dama laa bëgg. maa la raw. nga xam nga ne fii lu la def nañ ko fi. xam naa ko. xeex nañ fi dóorante nañ fi màttante nañ fi. seytaane rek. te mooy wax nga pour ma génn kër mënu maa fexe ba génn. seytaane ma ëppoon doole maa rek. ngi ba ñu xale ba tey. billaay. xam nga xam ne lu yàgg dëgg la. man yow rek laa bëgg. man yow laa bëgg. seytaane mu doon jaxase rek. ah. seytaane rek. seytaan nag bu ñu ko xajalee ci suñu diggante. est-ce que xamoon seytaane nit yàlla ak noppam. kese nag. seytaane kese. kese nag. donc nag si bu loolu weesoo dinaa yóbbu ci benn salon. voilà loolu laa la bëggoon a wax sax
comme tey dañuy génn damaa bëgg ñu génn dem reer te dañu am si benn salon fii ma def pédicure manucure defaraat sama yaram comme nee nga bëggoo lii dangaa bëgg may tàngal pourtant am na benn bu nekk fii sax Somme ci kaw tali bi rek. booy dem côté station sel bi rek. ah laaj nga ay yàlla xam ne lii ay rafet na waaye di ngeen def moo tax ma ko yëngal ma kumba dafa yëngal wax leen ko benn yoon yëngal ay sa dafa yëngal ñoo ko bàyyi. yëngal ndox gën ci biti. gën ci biti. gën ci biti ñoo ko bàyyi. yëngal ma kumba dafa yëngal wax leen ko benn yoon yëngal mais loo may dàkkee yow tamit kii moo doon jaxase. xam naa loolu seytaane bu mag la. léegi dañuy toog waxtaan jéegoon dàq suñu kër. ñu bëgg jàmm. ñu ko dàq de. maa ngi dañoo war a am jàpp de kër gi dafa gis nga kër gi dafa neexoon. Marimba. gis nga parce que gis naa dégg Marimba. Marimba. gis nga. chut. nga xool ay Khadija. Khadija nga xam ne. Marimba. daa kaam. waaye Marimba. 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 ah. nga leen mu neexee. di dara dàq. xam nga dañoo nekk suñu jàmm mooy. seytaane nit jaay rek moo ko. kese nag. dama wér ma. loolu la ñuy dem de. dañu reer. dañuy toog ci kër kër. xanaa nga ñu def pédicure manucure reer reer. man loo bëgg loolu laay def man dama laa bëgg sama biir xol. mënoo nga nag koo ko dugg dina la. bilaay bilaay koo ko dugg. yow comme moo lay am di wuti leneen moo ma jaar. ah bilaay moo ma jaar. loo bëgg loolu laay def xool yow jaral nga may ci kaw asamaan si di wat di daal di wat allo. safu la jaral nga maa dugg ci géej gi di xeex ak requin yi jaral nga maa dugg camp militaire di xeex ak militaire yi ah mais bu baax rek temps yii nga naan dama leen muus léegi nag. waaw seytaane rek xoolal wuy ma jaral nga maa dugg palais génn Macky Sall dugg toog foofu déedéet déedéet. billaay maa la bëgg mën na la. mais ñoo ko bàyyi nag c'est à éviter de mën na yàlla ñoo ko mën na. bàyyi éviter ko ñoo ko évité. daal naa ngi sax. mais nag bëggoon naa nag ñu waxtaan tuuti quoi ak ñoom Ndeye Sarr ak ñoom quoi wala noonu. Ndeysa. Ndeysa. oui ma. woo nga ko bàyyi ngeen ñëw wuyu. jaajëf waay maa ngi lay ziar de alal ma ko ñoo ko bàyyi sax Marimba ñoo ko. na ngeen def ñoo ko bàyyi Ndeye Sarr sant yàlla bu baax man maa la war a woon ci kër gi li nga sant ñoo ko bàyyi ñoo ko bàyyi réunion famille am tu fais partie tu fais pas partie de la famille da nga liggéey dama laa woo damaa bëgg nga toog te déglu xam nga daa bokkul yaa ngi dégg donc fii kër gi dafa am ay loi yu fi nekk yu bees tàq bon nga wax man maay dogal ci kër gi fii est-ce que bëgg naa lépp loo xamante ne dama ko fiy wax ñu koy appliquer Ndeye Sarr yow lay waxal d'ailleurs sa yaay wax na ma ne am na ku lay bëgg te décidé nañ pour may la ko loolu moom c'est calé dinaa jàpp ci biir semaine bi benn jour ñu may la nga dem sëyi nga boole ko sa jàng ñoo ko bàyyi yow comme ne yow tu quitteras la maison képp parce que problème am ci kër gi jàpp seen am loolu kii départ volontaire laa lay defal da ngay dem yow moom pare ci kër gi d'ailleurs préparé nañ say bagages lépp yow da ngay dem ak jàmm laa bëgg nag bëggatuma dund li nga doon dund ci kër gi te yaa doon manigancé si kër gi yaa doon jaxase kër gi di wax fii di wax fee vraiment lépp laa bëgg mu jeex tàkk incha allah bi ci kàttanu yàlla da ngay préparé dem defal naa la sa retraite sa lépp dama waay mu dama préparé. dama rek. dégg nga fexeel ñu dem dàq dégg ma nga la de. ñu dañoo bëgg nekk si jàmm rek nga ko waay. dañoo bëgg a defaraat suñu naan dégg nga. jàmm ak xew a dégg. Ndeysa dégg sa papa lu ñu wax. dégg naa koy. waaw dañ préparé nag dama lay maye nga dem sëyi.
foo gi moom doy na sax waaye. jarul jooy yàq sa récolte da ngay dem moom pare nga moom pare na départ volontaire da ngay dem ok ah. parce que moo gën a yéen a suñu jàmm. moo gën sax moo gën. te teewul boo ñu lëmmee nga ñëw seet suñu dee. li nga fi yëpp dinaa seet mu préparé la ko dégg nga ah. jigéen moom merci ah vraiment kontaan nañu ah ok. bu baax nga sa xol daal rafet. mën ngeen dem ci mën nga dem ah. Resa waaw dégg nga. dox sa dër bi moom jeex na sax damaa war a laal fi ngeen baax laay wax sëy. damaa bëgg gis laa ngi fii dëkk som. doo bàyyi mën ngaa dem ah. ak ñoo bay doo dem. ñoo Aïssatou après nga préparé ko bagage bi ah bu subaa bu yeewale mu dem ah. waaw kon ku bi te mu bëgg ko yàq te yoon. teel ma ñaari teel ma ñaari damay dem. baax na ñaan baax dama ne ñaari ñaari moo xam ne te teel ma xam mosoo génn génn. yow dañuy naan dañu dégg teel ma ñaari rek moo ko mën teel ma ñaari leen si ba mbaj teel ma ñaari leen sama papa gis leen papa sama yaay gis leen yaay teel leen amit papa gis leen papa sama yaay gis leen yaay sama maam gis leen sama yaay gis leen nijaay yàlla ngeen dee ci loxo xorom woo kom seen sëy bi yàlla ngeen jees yi yàlla fi doom judduwaat bu ma xool boo ma xoolee ma rey sax ku ma ci xool dama jox bàyyi daa jox bàyyi sa biir